jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Abdoulahi Tall muy laax yi nga xam ne moom lay defar Cheikh Mamadou Fadal Diop mu yàgg ko def ay at man nañ ni liñ jot a jàpp 7 ans ngi nii mu koy def muy xewal yi nga xam ne moo koy defar Cheikh Mamadou Fadal mbokk taal dañu waa jëf jël ñëw di ko taxaw di ko yóbbu seen YouTube bi ñu ci ànd ak seen Xaadim seen YouTube bi doom Xidmatul Xaadim TV bu Touba Xandal ñu ñaan ngeen ñaanal leen seen bi yokku tey jii ñu ngi fi taxaw ak waajuru sëñ Abdoulahi Tall ak soxnaam muy soxna Mbène ñu bokk taal yi ñu àndal te xam Sadda ak sëñ Ndiakhate bi suñu jëwri kon dañuy yëkkati kàddu gi suñu yaay boobu suñu kilifa suñu lépp mu wax wàccaayu laax yi nan lañ ko dooree ba 7 ans yi nga xam ne yëpp day gën a yokku ndax ren ku ne xam ne yokku na ndax amaa yi doon def nañ ñaaram kon yaay booy dañ lay jox kàddu gi bu ko defee nga wax ñu wàccaayu laax yi ak yëpp rek nan ngeen ko programme ba mu jaareen wala ba mu sotti. jërëjëf borom Touba. sëñ Galas Diop ndax Baye Galas jar na lu ne a bëgg na Laay Taal yëg na ko safa na ko faale na ko laax yi ma nga jëkke woon te Baye Cheikh Mbacke te sëñ Galas toog fii yal na ko yàlla yem dooli ko leer may ko àjjana ya gën a kawe ci barke sëñ Fall man Ablaye Tall mënu maa wax ci moom dara dama koy ñaanal yàlla rek yal na ko yàlla fal cat may ko xiwal gu ne gàññ ak rakam ak doomi ndayam yëpp ak mboolem kum bokkal Touba Diop rek yal na leen yàlla lafal cat may leen xéewal gu ne gàññ ba Touba Diop luñ bëgg ñu mu tiim leen ci barke sëñ Fall man dama bëgg sëñ Fall ba bëgg Baye Galas moo nga xam ne moom lañ tudde sëñ Fall rek laa bëgg man benn sëriñ xam naa ne am naa ñëpp waaye sëñ Fall lu ma ci gën a lu ma koo bëgg lu ma ko ñaan dama koy may heure bu ma jaaxlee laaj sëñ Fall damay dimbal Ablaye maa ngi koy ñaanal yàlla lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal moo ay njabootam ay rakam Ablaye yërëm na ma bëgg na ma bëggul ma xiif bëggul ma mer su ma ko wootee ni ko Ablaye Tall nangam laa bëgg ñaata ngay wax da ma ne nangam mu daal di dugal leen ma barke sëñ Fall koor bii Ablaye damay jox xaalis may jënd ndawal man moom dama bëgg ndawal ak ginaar te sama dara manqué wul nag sama dara manqué wul sama kër gi samay doom lu ma bëgg ñu defal ma ko maa ngi leen di ñaanal yàlla fu ñu bëgg ak yal na leen fa yàlla àggale ci barki sëñ Fall ak yéen waa Xandal maa ngi leen di sant di leen gërëm wax dëgg yàlla baax ngeen. jërëjëf yaay booy xol seddati na ndax li nga wax moom wax dëgg fa yàlla am na solo lool sa laay ñu ngi ko xamee ci laay social ndax Touba Xandal na fa taxaw mooy laay social si lañ ko xam bu dee ak baax ak soxna Mbène ak yëpp rek ci jàmbaar kon tamit yaay booy xañ na xolam moo sedd waaye tamit ñu ngi taxaw suñu kilifa suñu waajur muy waajur suñu Abdoulahi Tall suñu waajur ñun ñëpp rek ñu waajur suñu Fallou mi nga xam ne rakk la gi si Abdoulahi Tall ñu ngi bàyyi ndak yow bisub beñ ci doy na lay ku juya Sëriñ Touba du gis gaay jëm Touba bu ne Abdoulahi Tall nan la mel ak moom ci digganteem ak liggéey bi wala digganteem ak jaamu yàlla kon sëriñ bi ñu def asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm ak mucc gu ànd ak gërëmal yàlla di sant yàlla suñu borom mi nga xam ne moo tax ñu woonu fi pour ñu sant ko di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak wér bis bi nga xamante ne moo tax ñu dajal fi lépp lu ci njëriñ ak barke yàlla na ko yàlla defal barke Seydina Muhammad Ablaye nag du ma mën a wax ci moom lu bari ndax dafa sori ci man day jàmbaar joo xam ne day def te boolewu ko ki wax nangu naa sonn nangu naa liggéey bëgg na njaboot man yàlla dama nattoo bëgg njaboot kon ku ma àndal te nga bëgg njaboot rek sama lay bëgg ndax ñii di ay rakkam muñal na leen yaatal na leen gisuma dégg lenn loo xamante ne jóge na ci moom jël ci njaboot bi lu ma naqari bis bi nag lii la rek sëñ bi woote na nañ teral gan yi ñëpp te yaatal leen te muñal leen te yaatal seeni dënn ndax lu baax kat képp ku koy def te yaakaar ne day yomb da ngay nax sa bopp lu baax du yomb day jafe ndax moom borom bis bi ba mu koy am li mu am ba mu koy am sonn na lool door koy am kon tey képp koo xam ne yaa ngi ci xéewlu
na la wóor ne boo bëggee ne da nga koy jot ci yombaay it day mel ni ki da ngay nax sa bopp bu loolu wéyee ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne teew ngeen fi di ñaanal waa rajo bi ak ñi ngeen ko seqal liggéey bi ñëpp ci kaw ba ci suuf ñu ngi ñaan ñu fekk ko ay yoon te lépp loo xamante ne njariñ la ci suñu borom defal nu ko Ablaye itam lii nga xamante ne moom la fi def di ko yóbbu ci ko sëñ bi ñu ngi sant sëñ bi mu koy yóbbu di ko ñaanal mu yàgg fi di ñaanal Ablaye mu yàgg koo man mook soxnaam sii di mbeen ak seeni rak ak ay jabaram ak rakkam yi mu àndal ñëpp man daanaka bis bi damaa tiim waaye ñoom lépp ñoo ko yor waaw kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm ak yow ak sëñ Fall. jërëjëf papa kàddu yi am na solo lool waaye tamit li ngeen wax ci Cheikh Abdoulaye Tall yéen waajuram yi daanaka loolu ñun ñi nga xam ñoo di ko Touba Xandane xam nañ ko bu baax ndax turam bi dañ cee yokk leen muy laay social ndax muy jàmbaar lool laay social ndax social yombul mooy génn sa xaalis joxe yombul ñu taxawee tam ak soxnaam muy soxna Mbène nekk jàmbaar ci liggéeyu Touba Xandane muy bisu xasida ba muy kër Cheikh Fadal muy lépp kenn mënu ko ci muy jàmbaar lool mu nekk tamit xaritam jarbaatam muy Ndey Seen mu nekk jàmbaar loolu ci laax yi moom itam chaque année moo koy togg daaj ko ñu jébal ko sëriñ bi kon maanaam laay yow la ñu jox kàddu gi te tamit am na ñaan goo xam ne mi ngi sama xol dinaa la ko ñaanal muy yàlla nga nekk Cheikh Béthio Sëriñ Fallou Diop ñaan googu dafa nekk sama xol waaye tamit amaana tamit ñu ngi lay jox kàddu gi nga soññu mbokk taalibe yi waxaa tamit laax yi nan la doore ba nga xam ne 7 ans yëpp day gën di yokku di gën di taw feexe ba mbokk taalibe yi di jëfandikoo. onze billah bismillah barkeb Touba Diop ak borom barkeb Touba Diop ak borom barkeb Cheikh Mamadou Fadal Diop ñaan mu yàgg fi lool ànd ko wér di am contentement bu baax a baax ci bésub màggal gi di am contentement bu baax a baax ci waa jëf jël man awma seen fay ñoom laay njëkkee ndax wolof yi dañuy wax ni feccum liir bu neexee nday jaa fa jige yéen da ngeen di ay royukaay ngeen nekk xale yu jàmbaare gëm sëñ Fallou Diop bëgg ko lool wala leen ko dara ak i wax kon dama leen di sant bu baax a baax di wax ne yàlla nañu fekke déwén ñun ñëpp di ñaan Cheikh Mamadou Fadal Diop mu yàgg fi lool ànd ko wér sunu sëriñ Baye Fall Sarr ñu ngi lay sant bu baax yaa ngi mbooloo ngeen àndal ñëpp ci ba jëwriñ jaag Fallou Ndiaye sama rakk nii ñu taxaw maa ngi moom ñoo bokk yaay vraiment seen kër suñ kër dara manqué wu fi lépp ndimbalu sëriñ bi la dañuy santaat sëriñ bi bu baax di sant sama Saliou di sant bu baax a baax Baye Mbaye di ko gërëm bu baax ci téye gi nga xam moom la ma téyel sama waajur ni sama yaay di ko sant bu baax di sant aale ci waa kër gi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla di sant sama soxna Mbène mënu maa wax benn yoon te tudduma ko ndax day sama doole sama di jàmbaar li may def nii mën naa sama baay bu baax a baax léegi la may woo ak i jooy ngir bëgg a teewe bis bi ni mu ko teewoon daaw Baye Wasal maa ngi koy sant bu baax sama tante xarit ñoom ñëpp ba ci kër gi maire Ndeye la ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dama leen di sant Ndeye Sène maa ngi lay sant bu baax ci jàpp gi nga jàpp ci laax yi décroché woo benn yoon jaajëf naa la bu baax a baax di sant kenn nat ci man muy jàmbaari Serigne Saliou muy góori ñi ngi borom Espagne sama doomu ndey sama xarit barki démb dama ko woo ne ko gaynde mun maa mën a ko turu gaynde gi bàyyi moo ko tuddee avant moo gaañu mooy alaaji Mor ñi yàlla na yàlla yokk ay leeram dañu ko yow yaay gaynde gi kon moom mooy gaynde Serigne Saliou bi ma ne ko sawaay maa ngi dem Touba de mun ma xoolal loo bëgg nga def ko xoolal loo bëgg a yóbbu Sëñ Fallou Diop